lu jëm ci wàllum sàcc ak triandage yàgg na ci réew mi waaye dafa am phénomène bu bees boo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy constaté mu di nag appel à l'arnaque téléphonique li tax loolu téléphone portable bi dafa nekk benn objet bu incontournable kër goo dugg di nga fa fekk ay téléphone triaye sàcc yi dañ ci teg seen bët bañ koo dindi dafa am ñaari enregistrement audio yu ñu envoyé enregistrement yi ay tentatives de escroquerie la par appel téléphonique ñaari procédés yu bokkul la benn bi arnaque bu extrêmement sophistiqué la gars yi dañuy mettre les moyens pour jéem la nax d'habitude deux la ñuy doon mais mën na nekk tamit kenn lii wala mooy mën a def lu mel noonu mu di day changer voix beneen bi nag ab nit moo lay woo ne la moom agent Wave la neen daf laa bëgg a dimbali nga conjurer sa Wave loolu yëpp pour jéem a récupérer sa code secret pour mën a am accès si sa compte Wave lii nag naroon na luy yomb ci déggin waaye nekk na benn phénomène boo xamante ne am na impact bu rëy ci population yi parce que dégâts yu foo leen ko nattu weesu na ko gars yi ay centaines de millions de dégâts la ñuy def bëri na ñoo xamante ne xamuñu te facilement dañuy tomber ci piège mais itam xooli loolu mais balaa loolu ñoom nañu ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko te it ngeen abonné wu sur ce bu neen dem. salaamaaleykum. tonton naa de yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. sant yàlla moo fi andi Fatou moo fi am léegi doom bu góor ci hôpital bi. nga ne. ma ne Fatou moo fi am léegi doom bu góor ci hôpital bi. est-ce que juumoo. kooku la xanaa du sama tonton Modou Diop man la Mohamed Diop. non du sa tante Modou Diop de. jamono jum koy ma ne papa. waaw. dafa ngir yàlla ngir jëmul Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu dee sa crédit bi des na tuuti. waaw. nga jàppale ma lillahi wa rasulillah bu jotee la fi numéro sama waajur góor. waaw. nga wool ma ko nga ne ko sa doom Mouhamed ku ñu bon soxna si ci hôpital bi nee na am na 5 doom nee na dafa décalculé nee na nga fëcc nga woote ko. ndeysaan. waaw nga jàppale ma ngir jëmu Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox la numéro bi. numéro bi lan la. 78. 78. waaw nga def ñaari 1 ak 2. 112. waaw 112. waaw. 112 55. 55. 55 40. 40. 40 4 ak 0. 40. 78 78 112 55 40. waaw Moustapha Diop la tudd. Pa Moustapha Diop. waaw nga ne ko sa doom Mouhamed ku yóbboon soxna si ci hôpital bi nee na nga fekk nga woote ko. waaw d'accord xaaral ma woo ko. waaw jàppale ma ngir jëmu Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. incha allah dinaa ko wax léegi incha allah. waaw le policier ma ta nekk nga xamal ma papa lillahi wa rasulillah. waaw dinaa ko woo léegi suma coupé. waaw incha allah. allo salaamaaleykum wa rahmatullah. allo góor gi. waaw ñu ngi ziar na ngeen def. delloo ziar ñu ngi si jàmm bu baax a baax. naka waa kër gi mbaa ngeen si jàmm bu baax. alhamdulilah sa benn doom bu ñu naan Mouhamed. waaw Mouhamed waaw. moo juum léegi bippe ma woo ko mu ne ma pour ma wax la ne. ndaw su mu yóbbu woon am na doom. waaw. alhamdulilahi rabbil alamin depuis suba ba léegi lañ génne woote naa Tigo bi mais jotuma leen. léegi jabar ji am na doom moom ak doom ji ak jabar yëpp dee nañ. yaa harta jobbu ndey yaa def sa dara yaay bi kaani yaa def sa dara yaay bi kaani dëgg yaa namm si maam judo si gërëm. ëllëfal ndey. yaa ubbi sa tuunu ndey. Comme niñ ko déggoon dafa wéy affaire bi redaanul la trop au final mais n'empêche que daf ni wan benn affaire ki ni mbir mi nekk na loo xamante ne dafa grave teg si war na ñoo interpeller ñun ñëpp kii yu woo nag moom daf lay leer na dafa xam affaire bi moo tax mu réagir nii parce que gars yi ñoom amuñu benn fay dañuy toog soo vraiment di woote di arnaquer nii te lii pour nga mucc si mooy nga informé nga xam gaay mi ñu procédé ul ko nit su la woowee su waxee neen rek di nga xam ne kii daf laa bëgg a triande parce que lii nii bu leen ko xeeb xam leen ne y a des dizaines voire des centaines de personnes yoo xamante ne dañ si daanu lu seen tourné mais ñàkk a xam la comme tubaab nu mu koy waxee le savoir est une arme nañu dem si beneen arnaque bi nag boobu benn agent moo lay woo ne la moom agent Wave la daf laa bëgg dimbali nga configurer sa téléphone mais en réalité moom dafay bëgg récupérer sa code secret pour mën a réinitialiser sa compte Wave pour vider ko bii nag c'est un peu plus orchestré nañu dem xooli lool. noo def. alhamdulilah. man la Pascal Ndiaye direction Wave waa Wave ñooy woote Ousmane. waaw. 947.
74 sa numéro la bi nga abonné Wave bi joxoon nañ la carte bi. Wave non joxuñu ma carte de. application bi rek la. man ma téléchargé woon application bi dugalal sama code sama tur ak sant mu ñëw. d'accord Ousmane lii la. waaw. d'accord vérification la ñuy def pour sécurité identifiant moo waral ñu woote yow ban année nga. man le 13 mois 1984. Ousmane li bi nga installé application Wave bi ci téléphone bi 4 chiffres bi nga ci mujjoon def ñaata la. ah. application bi ci boppam bi nga ko abonné 4 chiffres bi nga ci mujjoon def ñaata la. comprendre ma de. ma ne. waaw. application da nga ko abonné te amul carte bi. application bi waaw dama kaa téléchargé ci sama portable. waaw da nga ko téléchargé te amul woon carte bi léegi nag pour sécurité compte yi amul carte moo waral ñuy wootee. waaw. application bi yow sa bopp bi nga ko ubbee 4 chiffres bi nga ci mujjoon def ñaata la. 4 chiffres la. 4 chiffres bi nga ci mujjoon def ñaata la. loolu wax la. loolu wax la c'est-à-dire. da ngaa bëgg ma wax la sama code secret. waaw sëñ bi yow yaa ngi yor sa téléphone yor sa application bi yow lan ngay defee code. kan mooy code secret. defal nii. boo bëggee loolu da ngay dem liggéey. waaw maa ngi katt sa ndey nga ma dem liggéey. ndey. nekkul ci liggéey bi. nga bëgg lu yomb. Comme liñ ko déggandoowee mbir mi tamit doy na waar trop kii ñu woo il a la tête sur les épaules moom bàyyi na xel bu baax lu muy wax ak waa ji te nanguwul joxe benn yoon code off il suffit que mu joxe code bi rek mooy gars yi vidé nañ compte bi dañuy essayer réinitialiser lii de sa compte si sa téléphone dañu lay woo pour ne la de jox leen benn code secret boo xamante ne dañ waa Wave ñoo la ko envoyé sa téléphone mais bés boo envoyé code bi rek xamal ne yàqu nga parce que gars yi dañuy am accès sa compte vidé ko ba mu jeex tak te doo si mën dara te amaana mbir bu mucc fenn parce que yow yaa jël sa code secret jox ko te loolu noonu waa Wave chaque jour dañu koy rappeler mu leen mettre plusieurs mesures en place pour mën a mucc si mbir yu mel nii bi si ñëkk mooy soo leen amee possibilité installer lii di Truecaller nag benn application daf leen di permettre ngeen mën a identifier képp koo xamante ne woo na leen li ko may loolu mu di dafa am benn réseau boo xamante ne dafa intégré si Truecaller nit soo enregistré benn numéro boobu noonu xamal ne enregistré na ko pour ñëpp ba tax na soo installé application ni su la woowee fekkee ne enregistré nañ ko si beneen téléphone tur boobu noonu nekk si téléphone dina ñëw boobu noonu dina la mën a permettre ngeen mën a filtrer yeneen numéro yi mais loolu rek doyul beneen bi si topp mooy ngeen xam li ngeen di waxee nii si téléphone gars yi seen stratagème bëri na am na si façon yu bëree donc mucc si loolu noonu nekkul bi yomb waaye da leen informé wu ngeen xam tendance yi gars yi ci utiliser pour mën leen attaquer te bu leen nangu mukk day joxe seen information personnelle wala seen i code secret si à travers des appels téléphoniques mais maa ngi nii nag j'espère que apprécié bu baax noonu leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo ngeen partagé wa sur ce ñoo ngi wax dëgg beneen sur 221 Dakar